المنابر بشرى لقان المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شرنا على لقان المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شرنا أهلا به من زائر بشرى لقان المنى بذا الهلال زاهر وزارنا شرنا أهلا به من زائر بشرى لقان المنى بذا على يوسف سيدنا محمد أنت الذي ناداك ربك مرحبا رسول الله ولقد نداك لخربه وهداك يلا جل أكسل جام يا رسول الله أنت الذي فينا يا رسول الله بنا الله يجل أكرمه سألت سخاءة فأجاب ربك لم تكن لسواك موضع الحاج منصور باي سرين باي منصور خليفة بي فلما بلغنا من سنة البدر والجلال مام منصور باي سرين باي منصور خليفة موقع تكتي رسول الله منصور شمال لنا كفي كان بك سيدنا محمد بفلي فلما بلغنا من سنة البدر والجلال 1900 la juddu 1904 alxaaji Mansour am 44 ans di borom 4 moom alxaaji Mansour yor altine mu àgg ca rawdu yonent yàlla Muhammad ñu ne alxaaji Mansour mu ni keroog bi ma àggee ci rawdu rasulillahi bi mu jubee rawdu bi li nga xam ne moo rawdu bi rawdu bi ñu jege ma jàkkaaral rasulillahi ñu ni Maam Mansour ba nga jàkkaaral njool naa ko loo ko wax mu ni damaa jël sama loxo joxoñ Seydina Muhammad man ko yàlla rasulul xamiidun bi ma jegee raw keroog bi ma jegee raw bi rasulillahi lama situ hatta zala min dimadiya li nga xam ne mooy raw bi daal di jëkk ma jàkkaaram njol maa ko rasul ma ne ko yàlla yu ni yaa sant yàlla yow la yàlla sant yaa Seydina Muhammad yaa yunite yunite bu ko kay misaya هو الضوءة العظمى رسول الله ما يقرب الدجال بانغا يزيل تسنا كرو بسله تكرو سيدنا محمد كلمة كبولا نيانا كلاي وينفي المعصية يمون بلا مني هو المنتهى مدا يمون نجول ماكا بوكا دان ñaan dalay may te dula xass ma fekk mu rusul la tok ma ne ko may ma mu may ko la ko xass yalla ne dama ñal ma may dama ñal ma xass mo gënal yalla la tuddilu sadaqatikum bil manni wal asa waye ñol maka bo dikan daan ko ñaan dalay may ba pare di waxtaan ak yow alhaji Mansour ni yamunu dalay may bila manin du la ñaax waye way yam ci day dakh al mahasi al mu yalla هو المنتهى مدا tedd nga ci rasulullah la yow هو المنتهى مدا tedd nga ci rasulullah yow وفخرا ci kër ci ñoom la yow وسودا moy sang sang yi هو المنتجى Seydina Muhammad ni yaakaar Allah ko yowmal khiyam bu yalla talale sira ci kaw jahannama papa di daw doom di daw papa xarit di daw xarit serigne di daw talibé di daw serigne copain di daw copain di daw copain bis momu ñepp di dawante kenn lek mo yaakaar jàmm muy rasulullah يا أول من لبى لست بربكم yalla ne ndax duma seen borom mu ne aha kay سوى الروح والرحمن كان مناديا way ruuxi war rahman ak bur yalla وأول من لبى moy ki ñaka wax la bayka لست بربكم aha joko rasulillah moy ki ñaka wax la bayka أول من لبى وجاءت المدينة المنورة di ca Madina dama ne mooy bàyyi Fatou bint Rasul ملبى سيدنا محمد kooku mooy rasulullah yaakaaru jaam ñi أول ملبى mooy ki njëkk a wax la bayka وجاءت المدينة المنورة سيدنا محمد yaakaaru Serigne Touba Alaaji Maalik ma nga tudd Madina Munawwara Mamadou Abdallah yaakaaru Serigne Bara ko yaakaar ma nga tudd ca Madina Munawwara
ku sopp Seydina Muhammad bàyyi Faati bint Rasul Roqaya Zeynab Umu Kalsum d'accord li taxsiisi fawqa al-xusuusul moom la ñu yaakaar ne ëllëg moom rasulillahi li taxsiisi Serigne Touba bi ñu ko laajee kan mooy njol Makka mu ne la ñëpp gis na Moustapha siyatun Mamadou Lamine bàyyi Serigne Fall bàyyi Serigne Murtada moo jóge rasul makaanato borom bareeru ku sopp bàyyi Serigne Fall bàyyi Serigne Murtada bàyyi Serigne Saliou Mbacké bàyyi Serigne Murtada Mbacké ci julli ndimbal wari julli maa yomba julli sànnoosi Serigne Touba Ahmadul Khadim Serigne Touba borom raamal wara naylal falli ku bëgg Serigne Touba juga taxaw ñu jóge rasulillahi bala ma ko firi day ngeen a sar xool la ñu teeru njool Makka makaanato d'accord ñu dem di ma déglu leer maa ngi kay wayamto billahi moom nag moo jar a way toj na Badar ak Yamaama Xaybar billahi moom la moom la Hunayne moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doomi Abi Talib billahi moom la ay waay ay waay dinaa la may sariya d'accord bis ma may ka dul xaaf keroog penc bu nu yegsee julil daal di ree yéeféeri rasulillahi banaan maaliw bi jaanama Seydina Muhammad keroog xare Badar xare ba metti woon na lool Moodu Abdoulaye baayam yéefari li ñu ëpp woon ci Amina biir yaayam ñu woo rasulillahi day jox Xuraysi la xare bi metti na lool yaaram la rasulillahi xare bi metti na lool ku ñaasim la lan moo nekk si borom Muhammad Abdoulaye ñu ko ay bandi bandi ñoo gënal yëndaat moo rasulillahi jël ko ñaan ko di ñaan yàlla jàmm yàgg tàngam bu dee bu ñaanee mu soppeeku mu ñi ko tàngam ñaan ñooy soppeeku nag ay jaas soppeeku nag ay xeeñ wara dara lool xayru naasi Moodu Abdoulaye yonen rasulillahi lam yabdili Mustafa Muhammadi Serigne Bamba ne bi yàlla bi bi na doon bind keneen ku mel ne rasulillahi sirran wa jaaral fil baraaya samadi Serigne la ko ak lu feeñ yàlla bi ko amal ku mel ne rasulillahi anana al islam wal kufra ma Serigne Touba ne rasulillahi moo tax islam mooy yàlla yéefar fiati li kulli sama lépp luy laay bi Seydina Muhammad andi nañu ko sair wal batil ma dégg ma ataawu lillahi fi kulli sama moom njol Makka rasulillahi muhammadul bàyyi nga ni njol Makka misaalo ku mel ni moom law yaati dootul dikk mukk fi ma mada bindee fi wa abadan ba faaw la yaati Touba ñu dul am sabata saxal na dakk anna rabbana yàlla suñu borom lam yuridi misla rasulillahi fa misla doomi Abdoulaye Dia yuridi yàlla du ko bind siya waxul ñal la ko asayatu sara leer na ko ci bindee fi wanada rasulillahi safa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam njol Makka yàlla ni mu ko bindee bindewu ko kenn bàyyi nga ni rasulillahi yàlla ni mu ko bindee bindewu ko kenn moom njol Makka rasulillahi alaaji Malik ne njol Makka njuuli ni ma benn càkkaaba waaye rasulillahi gàtt ba mu ni tungali ñu ne alaaji Malik dañoo bëgg nga misaal ñu njol Makka